dal fu mu am rek coow du fa jóg mag ñi ne ñoo koy moom ndax ñoo leen protéger xale yi ne ñoo ko moom ndax ñoo song rey yéeféer yi rey ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom jaam juróom-ñaar fukk nga ca des daw kon ñun ndaw yi ñooy moom alal ji yàlla nag ku bëgg sayduna muhammad la sallallahu alayhi wa sallam bañ jullit ñi yàquloo ci moom moo tax lépp lu jëm ci wàllu alal rek yàlla jël engagement wu séddale ko mais du ko séddale loo yonent bi ndax bu ko bàyyi woon yonent bi séddale ko rek dana am ku xiir ne waroon naa am lu ëpp lii waruma woon a tolloog diw wala diw waru toon a am su ko defee wax ca wax joo xam ne mën na laa yóbbu safara moo tax bi miiraas taxawee nit dee ñi war koo donn ci ay jabar ak i doom ak i ay soxna ak i mbokk bu bàyyee woon yonent bi séddale rek bàyyi mën naa taxaw ne maag yaay waruñoo yemle bu doom amee ñun ñaar ñëpp waruñoo yemle ndax maa takki woon yaay am ci doom ji jabar taxaw ne jëkkër warul maa ëppale waaye nag yàlla ne maa jël sama engagement maa koy séddaleel sama bopp kuy wax lu ñaaw jëmee ko ci man waaye bu ko kenn wax yonent bi ne yusiikumullaahu fi awlaadikum ba saar balaaye yay jeex ci miiraas mu ne wasiyatun minallaahi loola moom kenn mënu ci dara mbiram màng mi tamit nga xam ne sharaa'ix ya jiitowoon shari'a bi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ mosaana xeexi jëlee alal ca yéeféer ya kenn du ko lekk ci ñoom ñi xeexi woon dañ koy teg ci bayal safara ñëw lakk ko mbaa niir ñëw yëkkati ko ñi xam ne yàlla nangu na ko comme asaka ya waaye xare jëlee ci màng lekk ko xeetu sayduna muhammad rekk ko jagoo niñ jagewoo tiim niñ jagowoo suuf yëpp di seen jàkka niñ jagowoo jullik jumaa niñ jagowoo mën a génnee asaka jox ko sa mbokk mu man koo lekk yooyu yëpp dafa bokk ci xusuusiyaat yi yàlla jagleel xeet wi léegi nag yàlla nag di ko séddalee wax leen niñ koy war a séddalee wane leen ne alal ji nu mën a toll rek xaaj leen ko juróomi xaaj benn xaaj bi mooy 1/5 bi maag sama yonantu bi ak jegeñaale yonantu bi ak ñi nga xam ne dañoo amee aajo ñàkk ak jirim yi nga xam ne seen baay dafa génn àdduna ñu nekk ay jirim ak doxandéem yi ñoo moom 1/5 bi loolu lu ci yàlla jàngale l'islam projet de société la état dafa war a am alal bu bari ci lay mën a defaree jàkka yi ci lay mën a jëndee armée ci lay war a taxawee wàllu santé ci lay war a mën a taxawalee wàllu éducation ak lépp lu état laaj moo tax yàlla ne jox leen ma mu njëkk sédd boppam yonent bi nga xam ne moo jiite état bi dafa war a am alal ju bari ndax yenn yiñ koy ñëwal ci ay problème mu mën koo régler ku génn àdduna amoo ku la fayal say bor mu mën koo fay ku sa jëkkër génn àdduna amoo ku la joxeel dépense mu mën laa joxeel dépense xale bu war a jàng ñi war laa fayal mu war laa fayal ku feebar amoo ku la faj loolu yow mi jiite boo amul doo ko mën a régler waaye mu jox ko am boo xam ne yërmande ja moo ëpp am ba ndax bu la yàlla doole lelee nga am doole joo xam ne dafa ëpp sa yërmande da ngay toroxal nit ñi mais bu sa yërmande ëppee sa doole da ngay dimbale nit ñi yonentu bi nag yërmandeem moo ëpp dooleem ndax wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin moo tax bi yàlla séddee boppam rek mu sédd yonentu bi cër bi yàlla am nag ak bu yonentu bi am yëpp benn la lépp la ñuy jël boole ko jox ko sayyiduna muhammad nit ki lu mu am alal te bu gestoo ay mbokkam te moo leen war a defal te amuñu day mel ni ku ñàkk rek ndax boo amee te say mbokk ñàkk dañ lay xas moo tax tamit yàlla sédd mbokki sayduna muhammad yi ci cër bi mbokkam yi ñeent lañ mu sédd ñaar ña xeñ ñaar ña ne nañ jox banu hashim ci alal ji ci màng mi nañ jox bani muttalib waaye nag na ngeen xeñ bani nawfal ak bani abdi shamsi foofa la sayduna usmaan bokk moo tax keroog ba màng mi ñëwee jubayr ibnu mut'im ànd ak usmaan ngi ñëw fekk si yonent bi ne ko dara gi banu hashim am xam nañ ko waaye banu muttalib lu tax nga galee ni jox
te yow joxooñu te ñu bokk benn gaño buñ soqee ko Abdou Manaaf moo am ñeenti doom Abdou Manaaf moo jur Hachim moo jur Mutalib moo meññi tamit Abdi Shamsin moo meññi Nawfal ñun ñu soqee ko ci bani Abdi Shamsin ak bani Nawfal lu tax joxooñu yonent bi ne ba jamonoy naqari ñi embargo ma ñetti at tëj ma ci benn place ñi ma ànd ak amuñu lu ñu lekk bay jël der di ko tooyal di ko lekk ñii di jël xobi garab yi di ko lekk sama ñaari mbokk yi doonte gëmuñ ma woon ñoo àndoon nag man ca coono ba kon bu bànneex bi ñëwee danaa ànd ak ñoom yéen ñaari sama ñaari mbokk yi da ngeen maa jàmb woon moo tax du ngeen ci bokk loolu tax bani Nawfal kenn du leen sédd ci màng mi banu Abdi Shamsin bi Seydina Usmaan ak ñooñ bokk kenn du leen sédd ci màng mi ak Abu Sufyaan ak Muawiya waaye ñee rek la ñuy jox su ko defee nag yonent bi ne banu Mutalib maa faaraquuna fii jaahiliyatin wala islaam ba muy naqari ca jamonoy jaahiliya mosuñoo teqalikook ñun ba muy neex ci jamonoy lislaam tamit mosuñoo teqalikook ñun kon duñ teqalikook ñoom jox leen léegi tamit moo tax mu bàyyi xel ay mbokkam yi ko jege nekk zawil qurba ci ñaari xaaj ya bu ñetteel ba boo yoree doole sédd say mbokk su boobaa te borom aajo yaa ngi fi ne mënuñoo faj seen aajo dañ lay bañ moo tax yàlla ne yow yonent bi bàyyil xel ci lii ngay séddale masaakiin yi mooy ñi am aajo te mënuñ koo faj waaye loo mën a am ñi am aajo buñ ko mënee faj rek loo mën a am gisatuñ ko mu ne ko tamit bàyyil xel ñi seen baay dee te seen baay ñoo leen doon defal te nekkatuñ fi boo leen defalul rek defal say mbokk su ëllëgee loolu dafay bijji mbañeel jëm ci ñoom kon bul fàtte yataamaa yi waaye mu ne ko tamit bul fàtte doxandéem yi ku ñëw ne jalañ ci dëkk doonte la fam bàyyi gannaaw bàyyi na fa dara waaye mënu cee jot amul ci accès bu ñëwee fii ci yow jox leen ko ca ñeenti ñii kay ku leen dimbale nga société bi yépp moo tax kon lislaam tërali mi ni mu tëralee état ku ko doxal doo tarxiis waaye boo fi bàyyee lislaam bàyyi fi tëralinu alquran jël xalaatu yi nga xam ne seen xalaat yi dañuy juum su boobaa tamit tabaarakallaahu coono rek moom nga fay jëlee moom la alquran di wax si nii nag ci wax la mu annama ganimtum min shay moo tax sama borom ne wax la moo na ngeen xam yéen jullit ñi ne annama ganimtum daal li nga xam ne màng ngeen ko min shay'in ci lu mën a doonte wëñ la sax ak pusa fa anna lillaahi aji nekk la ñeel yàlla xumusoo juróomeel ba jël leen def ko juróomi xaaj benn ba ngeen jox ko yàlla benn booba ngeen di jox yàlla wali rasooli moom ngeen di jox yonantu bi ca benn ba wali fil qurba ak borom jege ñaaleem yi ci banu hashim ak banu mutalib wal yataama ak jirim yi wal masaakiin yi ak miskiin yi di ma nga xam ne boromi haajo lañ wabni sabil ak doxandéem yi lii nag maa leen ko sant in kuntum dem nekk ngeen amantum diggam billaahi ci yàlla jëfee leen lii ma sant leen kon gis nga lii bu ko état doxalee rek tabaarakallaahu population bi dañuy ànd ak dal dañuy ànd tabaarakallaahu ak sawarte ndax gis nañ seen bopp ci sa doxalin mooy ñi gën a néew doole bu ñu añee duñu reer bu ñu ndékkee duñu añ ak doxandéem yi ak jirim yi ñu jar a bàyyi xel lañ te ñoo ëpp ci société boo dem ñu ñàkk ñaa ëpp ñu am ña te ku leen dimbale nga ñëpp boo gisee yàlla ne wa'lamu annama ghanimtum teg ca min shay baatab maanaam ghanimtum mën naa xaree ci ñaari baat mën naa bàyyee ko ci ghanam ji firi gàtt su boobaa nag boo jëlee baat bi ci luxa nga ne kon lu ngeen jëlee ci gàtt yi mooy ngeen war a séddoo su boobaa kon bu ñu màngee ay jaasi wala ñu màng ay mbubbi koŋ ak yeneen kenn du ko séddali moo tax mu indi min shay'in mu nekk minam bayaan na mu ci ne lu ngeen mën a am na nag baat bi mën naa bàyyi ko ci run mu ji firi màng ndax alal yi bàyyi ko ci yéeféer yi ñi dul jullit jëm ci jullit ñi sañ koo lekk te duñ ci am benn bàkkaar juróomi alal rekk la benn bi mooy fay u moom la ñuy tuddee màng danañ ko koy firee fay u mooy jullit ñi dañoo dem attaqué ji yéeféer yi xeex amut ñu sonn faa jëlee alal ju bari alal jooju kenn du ko def
xumus lépp dañ koy jox sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu delloo ko ci intérêt jullit ñi ku am soxla boo ñëwee mu faj ko kooku moom la alquran wa ma afa allahu ala rasulihi minhum kooku mooy fayu bu ñaareel bi mooy la ñuy tuddee jisyatu mooy galak mën naa am ci ko jóg noteel mën naa am ci ko jóg yéwénoo sulxiyu wala xanawiyu su fekkee da ngaa ñëw fekk waa ji ci réewam ci palaasam woo ko ci diine mu ne moom tànn na lam dund di ko diine woo muy nekk ci ahlu kitaab yahuud mbaa nasaraan am na sax ba ne ba ci majuus te diine ji laa ikraha fi diin su boobaa sañ nga ko caa bàyyi te nga sañ ak si ngeen moom li ñuy tuddee impôt boo xam ne at mu jot dafa koy joxe loolu tamit buñ ko joxee yonantu bi du ko juróomeel lépp dañ ko koy def mu def ko ci intérêt jullit intérêt public bi lay dellu kooku mooy jizyatu koo xamee ne ni da ngaa xeex ba not ko bàyyi ko ci diine muy fay impôt Seydina Omar lim ci yoonaloon mooy 4 diinaar at mu jot yéeféer bu ne jox 4 diinaar muy impôt ñu def ko ci kiiwu jullit 4 diinaar boo ko doon seet actuellement mooy tolloog 480 000 juróom-ñeent fukki junne ak juróom benn lay bopp bu ne di joxe su fekkee sulxiyu la koo xam ne da ngeen a wax ba waxtaan ba juboo kooku moom da nga koy bàyyi rek ci lu ngeen juboo rek lislaam d'accord na buy benn diinaar mbaa ñaari weer ñetti weer juróomi weer wala at la koy joxe lu ngeen ci juboo rek lislaam d'accord na kooku kon mooy loolu mooy 4 diinaar yi waaye su fekkee ne nag ko jóg noteel la 4 diinaar lay joxe mu tolloog 480 000 ndax léegi actuellement nisaab bi ki joxe asaka mi ngi toll ci 2 millions ak juróom-benn fukki junne ak juróom-benn junne ak fukk ak juróom ku denc lu toll noona ren ba déwét ci la ci asakay door di war loolu mooy tolloog 485 mooy tolloog kon 75 maanaam 95 ci garaam mooy tolloog loolu ci garaam ci or bi mooy 18 carats bi kon ku denc lu toll noona bu ñu ko seet boo ko gam-gam léegi ci xaalisu CFA bi 2 millions ak juróom-benn fukki junne ak juróom-benn junne ak fukk ak juróom foofu la nisaab bi toll ku ko denc ren ba déwén war ngaa génne asaka bu dee da ngay takk soxna muy can yi actuellement mi ngi toll ci 27500 foofu la can yi toll moo tax boo joxee juróom-benn junne mu gën a baax boo joxee fukki junne tamit mu gën a baaxati ndax day yéeg di wàcc demoon na ba yegg ci 2 millions 600 demoon na ba 2 millions 650 mais fi weccet bi toll tey ci or bi moom loolu la toll foofu la can yi toll foofu la tamit maanaam nisaab bi ci wàllu joxe asaka ji toll galak gi doon yonantu bi laaj tamit foofu la toll muy 480 000 kooku muy ñaareelu alal bi ñetteelu alal bi moom la ñuy tuddee rikaas ci jamonooy jaahiliya amuñu woon banque bu ñuy denc seen alal yi dañuy am benn coffre-fort rek wala benn place bu ñu jàpp ne am na sécurité rek ñu jël seen alal dugal ko ci gas ba mu xóot ñu suul ko loolu bu ko jullit foree ko ci forêt bi foree wut ko ci suufu jàmbur du tool du kër su boobaa 1/5 bi lay génnee la ki des mu moom ko waaye bu ko foree ci suufu jàmbur kooka moom suusa moo ko moom ndax ku moom suuf yaa moom la nekk ci biir rikaas boobu ci la imaamu Qaradawi dugalaale pétrole bi ci niñ ko war a génnee asaka ak denc rek la boo xam ne dafa nekkoon ci suuf rek ba si yàgg mu feeñ moo tax kon noonu lañ ko foofu la ko dugal beneen bi mu mën a bàyyeekoo mooy li nga tuddee naflu mooy anfaal jamoo anfaal mooy tey yonent bi sañ na ak képp ku ko wuutu bu guerre amee mu teg prime wane ne ku rey diw danaa la jox 2 millions ku def ku rekki ngànnaay sàngam yaa ko moom wala nangam loolu prime la prime yonentoo ko fi jëkk a teg Seydina Aboubacar def na ko ak Seydina Omar ba léegi prime yaa ngi am beneen bi nag bu juróomeel bi mooy xaniimatu muy màng bu jullit ñi demee xeexi ak ñu dul jullit alal jëñ fa jëlee nu mën a toll nañ ko def juróomi xaaj benn xaaj bi muy 1/5 bi yonentu bee ko moom ak ay jegeñaaleem banu Hashim banu Mutalib ak mbooleem borom aajo yi
amul xàjj amul seen ak mbooleem jirim yëpp dañ leen di recensé ci jullit ñi fuñ mën a nekk amul xàjj amul seen ak mbooleem doxandéem yi fuñ mën di nekk. nit ñi nag ku bëgg a régler seen cas da ngaa war a xam niñ toll waaye boo xamul ñaata jirim ñoo nekk ci réew mi xamuloo ñaata doxandéem ñoo fi nekk xamuloo tamit ñaata néew ju doole ñoo fi nekk pour boo séddalee rek dana bëri loo xam ne séddalee nga ko mu jëm ci ñi nga xam ne am nañ te fekk ñëw ko taxoon a jóg loolu lépp nag yonent bi ki dundam dafa koo réglé woon ba mu nekk ci kanamam. Seydina Aboubacar mi ko wutu woon noonu Seydina Omar mi ko wutu woon tamit noonu. léegi nag la ca des ndax boo jëlee aaya ji dafa ne wa'lamu annamaa ghanimtum min shay fa anna lillaahi xumusahu bam waaye waxul nag ñeenti xaaj ya ca des kuñ koy jox amul ci alquran waaye xadis moo ñëw leeral ko ne nañ ko jox ñi xeexi woon de mi ngi mel ni tey rek li ko alquran mooy firi alquran boo demee ci suratu nisaa yi yusikumullahu fi awlaadikum yàlla dafa nit ki bu dee bàyyi baayam ak yaayam fali ummihi sulusu wala dafa ne wa warisuhu abawaahu fali ummihi sulusu waaye ba mu ne fali ummihi sulusu bi nag waxut baayam luñ koy jox fa noot bi waxut bàyyi fenn lañ koy jox foofa yaay rek na jox leen ko sulus ba comme doom amut su ko defee nag ñi déggee ci ne kon bu yaay amee sulus kon yeneen ñaari xaaj ya ca des bàyyi lañ koy jox fii tamit bu ne kon bu ngeen demee xeexi xaaj leen ko juróomi xaaj juróomeel ba jox leen ko yàlla ak yonantu bi ak jegeñaale yi ak masaakiin yi ak maanaam aytaam yi ak maanaam ibnu sabil su boobaa lañ cay déggee mooy ñeenti xaaj ya ca des jox leen ko ña xeexi woon ñeenti xaaj yooyu nag buñ koy joxe ku war fas da nga am ñetti xaaj fas bi day am ñaar yow mi ko war am benn soo xeexee waruloo fas benn rek ngay am ndax ki am ngànnaay amee fasam di ko dundal ak li ci aju yëpp lislaam da koy bàyyiwaale xel ak lim jëndee fasam ba te mu jël fas ba mënoon koo def leneen jël ko jagleel ko ci xare yi moo tax muy sédd fas ñaari cër borom fas ñu jox ko benn cër loolu mooy mazhabu imaamu Shafii yi mooy mazhab Abu Hanifa donte Malik moom d'accord ca loola ci yenn masaayil yi jëlee ci Malik kon lii mooy cër yi moo tax mu ne wa'lamu na ngeen xam yéen jullit ñi ne annamaa ghanimtum daal lu ngeen màng min shay'in ci lu mën a doonte le maanaam wëñ la ak pusa fa anna lillaahi aji nekk la ñeel yàlla xumusuhu juróomeel ba wali rasuli ak ñeel yonantom bi wali zul qurba ak ñeel borom jegeñaale yi wal yataama ak jirim yi wal masaakiini ak borom xaajo yi wabni sabili ak doxandéem lii la yàlla santaane na nañ leen ko jox ci ñii waaye xam nga bu yàlla ne fa anna lillaahi xumusuhu te yàlla moom lépp loolu idaafatu tasrif lekk la yàlla dafa ko moomalee boppam moomaleeg idaafa goo xam ne dafa koo teral ci tedd nga waaye koo xam ne lillaahi mulku samaawaati wal ard bu ne maa moom xumus ba am na lu tax mi ngi mel nga ne naaqatallaahi wa suqyaaha wa aatuuhu min maalillaahi allazii aataakum ak yu mel noonu yooyu yëpp yàlla bu ko moomalee boppam ba ne ak wa annal masaajida lillaah waaye xam nga lu dul jàkka yi tamit yàllaa ko moom kon moomaleeg te tasrif fekk la su ko defee kon nag ñii lañ koy jox moo tax mu ne su fekkee nag gëm ngeen lii ma sant leen def leen ko mu tofal ca ne in kuntum dem nekk ngeen amantum di gëm billaahi ci yàlla jëfee leen li ma santaane su fekkee gëm ngeen ma ansal naa lañ wàccee woon ala abdinaa ci suñ jaam bi yawmal furqaani bisab teqale dëgg ak neen muy badar ca turam yàlla bokk yawmal taqaa bis ba dajee laa wax jamaani ñaari mbooloo ya muy mbooloom xéeféer mi ak jullit ñi wallaahu yàlla xadirun aji xattan la ala kulli seen ci lépp lëf de su fekkee ne la ma defaloon yonantu bi ca badar ngeen jàkkaarloog moom ci ndimbal li ma ko dimbal wàccee ay malaaka ñi koy xeexle te malaaka mosta wàcc di xeexle doomu aadama lu dul ci xeetu yonantu bi ak yonantu bi su fekkee gëm ngeen loolu lii ma santaane ci alal ji ngeen jëlee ca màng ma def leen ko badar tuddee na ko furqaan ci la yàlla teqalee dëgg ak neen ci la lislaam amee doole ba péncam yàlla dootul néewati doole ci la raayay lislaam yëkkati ko ba péncam yàlla dootul daanooti mu tuddee fii wa ma ansalna ala abdina yonentu bi saa yu nekkee ci mission rek abdu la ko yàllay tuddee subhaana lazi asra bi abdihi layla min al masjid al harami wa innahu lama qaama abdullahi boo demeet foo fekk mu ne ko abdu rek yonentu bi dafa nekk ci service di liggéeyal yàlla ci xeetam bi bis boobu nga xam ne yawma taqal jamaani
jullit ñi ak yéeféer yi ñoo dajee jullit ñi seen lim yëpp 313 la ñi dul jullit ñëpp à peu près mat nañu 1000 ñii ne 1000 yu manqué 50 ñii ne 1000 yu teg yonentoo laaj ñaata gëléem la ñuy xéewloo par bis ñu ne fukki gëléem mu ne kon ñooñu seen lim daal à peu près ay junni rek lay doon su ko defee nag jullit ñëpp nekk 313 waaye bi xeex bi sottee résultat ba mooy rey nañ ci ñoom juróom-ñaar fukk muy 70 jàpp ci ñoom ay jaam 70 ña ca des daw ñun lii rey ci ñun 14 personnes rek lañ rey ci ñun muy fukk ak ñeent boobu xare nag ku am ngëm-ngëm sa xol leer da nga xam ne ndimbalal yàlla nga ca ndax ëpp nañ ñu lu ëpp ñetti yoon ku la ëpp ñetti yoon nag te yow amoo ngànnaay te bi ngay jug di dem préparé woo ngir xeex amuloo waruwaay yu doy ñii presque seen gëlëm yi rek seen waruwaay yi rek mën na juróom-ñaar téeméer 700 waruwaay lañ am ak i seen i ngànnaay yoo xam ne kenn xamut ni mu toll yàlla dogal ñi xeex ñun ñu duma leen loolu ndimbalal yàlla nga ca loo xamee ne nii bu loolu amutoon du mën a am mukk moom nag xare bi lay continuer nii di ko netaal moom lay portale nii xare ba moo tax mu badal ca ne id antum ba ngeen nekkee yéen laa wax bil udwati ca tuñu xuur wa duniyaa ba gën a jege Madina waxum fekk ñoom xéeféer ya bil udwati ña ngi ca tuñu xuur wa xuswaa wa gën a sori Madina wa rakk bu mbir moomu njëgg ma asfala ma ngi ca place ba gën a suufe min kum ca yéen te mooy tefesu géej ga yàlla ne walaw tawaattum su fekkoon da ngeen dëxalante woon joxante randiwoo ca Badar li ko noonu laxtalaftum da ngeen wuute laxtalaftum kon da ngeen sooyal fil miaadi ca dëxal ba waaye nag yéen ba ngeen di génn xeex taxul leewoon na jug da ngeen doon dabi seen alal muy njëgg ma yéen a ko bàyyi woon Màkka ñoom ñu jël ko dem di ci commerce ñoom ñee ba ñuy génn xeex taxul leewoon a jug dañ doon dawali seen njëgg ma pour bëgg mu raw yàlla dogal nag yéen ñaar ñëpp génn ngeen Abu Sufyaan xamal na Abu Jahlin ne ko njëgg mi raw na dellu leen ngeen ñibbi Abu Jahlin ne ko kon day yomb dañuy dem ba Badar te Badar benn mawsim la ci seen mawaasim yi dañ fa daan dajee di fa def seen congrès yi di fa am ñetti fan mu ne ko dañ dem ba Badar buñ fa demee loj suñuy gëléem suñuy géwél yi muy jéebéer yi wayal ju ñi naan sàngara ba bu ëllëgee yeneen noon yi bu ñu déggee suñu njàmbaar kenn du ñu ñemee tappaasati ndeketoo wax nañ dëgg dañ doon dem Badar ngir naani sàngara mujj nañ remplacer sàngara sa kaasi dee kaasi sàngara yi lañ remplacer kaasi dee wax nañ dëgg dañoo bëggoon dem Badar ngir seen jéebéer yi seen géwél yi way leen di leen tuddal seeni jaloore wax nañ dëgg way nañ leen dañoo mujj yooxoo leen au lieu que ñu yooxul leen mais dañ leen mujj yooxoo leen wax nañ dëgg dañoo bëggoon a dem Badar ngir loj seen gëléem ya nekk fa di noos waaye nag ña naroon a loj gëléem ya ñooñ lañ far loj mooy ña naroon a ray gëléem ya ñooñ lañ mujj ray mujj na gëléem ya mujj mucc kon ñett yi lañ bëggoon ñett yi yëpp mujj nañ dal ci seen kaw léegi nag Abu Jahlin ne lii la bëggoon moo tax bañ demee lii moo leen ca fekk yonentu bi tamit sallallahu alayhi wa sallam ba saxaaba yi di génn pour dem laaj na leen ne leen daal yàlla daal dëxal na ma ci ñaar yi benn danañ jot ci nafiir bi mbaa ngi jot ci xiir bi buñ ne xiir mooy njëgg ma di Abu Sufyaan nafiir bi mooy nafiiru Abi Jahlin ba ñaar yi faw benn am ci yéen nag dama leen di laaj bu leen ci gënal bakkan dafa xiir ci alal saxaaba yëpp ne ko alal ji moo ñu gënal moom kay xeex bakkan yi dee waxuñu ci dara yonent bi laajaat leen ñu ne ko alal ji moo ñu gënal yonent bi mujj mel ni ku tayal gannaaw si gi nag la kilifa yi ci lansaar ak kilifa muhaajiru ni Aboubacar ñu mel noonu jëlaat discours boo xam ne waxoon nañ ko fi moo dalal xelu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mujj nañ dem xeexi nañ am nañ ñaar yëpp jot nañ ca bakkan ya jot nañ ca borom bakkan ya lañ amee woon ci alal muy seen ngànnaay yaag seen gëléem yaag yooyu waaye nag xiir ba moom mujj na raw kon
yàlla nag gis nga bu la bëggee dimbale ndimbalam day feeñ ci lépp. bi yàlla nammee dimbale saaba yi lim njëkk a def mooy terrain bi ñu war a xeexee la préparé, muy beeñ la mu taw ca. xam nga beeñ bu yàlla ji tawee ba suuf si dëgër booy dox ci kawam day yomb. foofu mooy fi muy wax ne mooy tuñu xuur wi gën a jege Madina, foofu la moo doon foofu la jullit ñi placé te foofu mooy place bi am ndox tamit ñoo récupéré ndox mi. booy xeex nag yor ndox moo mën a naan, place bi ngay xeexee nooyut ba boo dugalee sa tànk mu dugg boo koy génnee waat coono la. kon préparé leen neneen terrain ba. waaye nag ñu dul julli nag di yéeféere moom dafa bàyyi seen terrain ba nammelaw mu nekk beeñ boo xam ne boo duggee parce que sa tànk bi nuur ba bala nga koo génnee waat rek loola coono la. mu jàllal bi ko dimbalee leen ci armée wàccee ay malaaka ñi ko maanaam ñi leen di xeexle. am dem na ba ne bi xamsati alaafin minal malaayikati ñooñu ñëpp wàcc tabaarakallaahu di dimbale sayyiduna Muhammad ca sallallahu alayhi wa sallam ca guerre ba. moo tax bi xeex bi paree rek yàlla dogal na ñun ñi am victoire. yàlla nee na xam naa leen su fekkee da ngeen joxante woon rendez-vous ne dañoo war a dajee ca Badar yéen du ngeen dem ñoon duñ dem, waaye nag man maa jékki-jékki rek créé xeex bi ci lu duhut yéen ñaar ñëpp ngeen koy préparé. ñii dañoo génnoon di dawali seen njëgg ma ngir bëgg mu rëcc, ñii jug di dawali seen njëgg mañ bàyyi woon Màkka te ñuy tëdd ci pour bëgg cee jot. fi ci biir loolu rek yàlla soppi ko xeex. moo tax gaa yi ba ngi dem kenn préparé wut. yàlla ne def naa ko walakin li fi nekk li yaqdiya ngir na dogal laahu yàlla amran mbir kaana moo xam nekk na maf'ulan di luñ defoon ca ësal te mooy yëkkati kàddug lislaam mu tiim lu dul moom te ci fii rek la mën a jaaree. ak def naa ko muy luñ dogaloon ca ësal ngir faagaagal yéeféer yi nga xam ne abi jahlin sax mi ngi leen di xeeb naan ñii saxaaba yonentu beeg seen mbooloo yëpp benn gëléem mënuñ koo jeexal. ñoom daal daanaka maanaam akalatu jusóorin maanaam mënuñoo lekk benn gëléem pour xeeb leen. def naa ko nag li yahlik ngir na weddi man halaka képp koo xam ne weddi na an baynatin gannaaw layu leer naññi an bi maanaa baxdu wa yaxyaa na gëm man xayya képp koo xam ne gëm na an baynatin gannaaw layu leer naññi wa inna laa naka yàlla la samiun déggaa kon wax yi la alimun xamaa kon jëf yi la. xam nga gannaaw bi Badar xewee ku gis ni résultat bi demee ba tax nga gëm yàlla sa ngëm gi am nga foo ko teg, gëm nga lu gëmu. xam nga ne lii dooleel yàlla pire mi ngi ci. waaye tamit gannaaw bi guerre bi passé ku weddeeti yàlla sa weddi ga kenn du ko compter ndax lu weddi hut lay doon. ndax weddi koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo jant bi mu ne dàng ne ràññi nga ne jant bi feeñul, loolu mooy xare Badar. kon nag def naa ko ngir képp koo xam ne dangaa gëm sa gëm gi nga am foo ko teg, moo xam ne tegu na ci alxujjatul baaliga. waaye képp koo xam ne tamit dangaa weddi sa weddi ga du am maanaam teguwaay. def na lu ñu tuddee tibaaq. xam nga dund ak alku ñoo yem ñoo jàkkaarloo. ku tudd dund sa xel daj dee. kon li yahlika man halaka an baynatin wa yaxya man hayya an baynatin kooku tibaax la. su ko defee tamit maanaam kon def na foofu tibaax. léegi tamit gis nga yàlla bu la namee dimbale rek nu ne dana dimbalam dana feeñee ci nu ne ci xeex. avant ñiy xeex xare bi ñëw image bi la yàlla wan yonent bi ci gént sallallahu alayhi wa sallam mu gis yéeféer yi daanaka daal ñuy lim bu tuuti ci gént. mu xëy ne yéen saxaaba yi bu leen ragal dem leen yéen ay gañe ndax ñoom lim bu tuuti lañ. noonu la ko yàlla wanee ci image bi. waaye nañ bëree bu ko yàlla wanee woon mu waxee woon ko jullit ñi kon dañu ragal. bu leen waxoon ne ñoom mat nañ 1000 personnes ñu bëri duñ dem. waaye dafa na leen yàlla wan na ma leen ci nelaw mais di ma leen gisee lim bu tuuti la. yàlla tamit jël jullit ñi seen lim bi ni mu toll mu gën koo tuuti wan ko yéeféer yi ne leen tamit gis nga jullit ñi lim bu tuuti lañ, benn gëléem sax mënuñ koo jeexal. su ko defee ñoom tamit ñi gën a ñeme. lépp yàllaa ngi togg rek bu toggam gu ñere dañ xam nam doon togg. kenn ku nekk tuuti nga gis sa bëti morom te taxul nga tuuti. loolu nag la yàlla ay wax si nii. moo tax mu ne iz yurikahum fàttalikul waxtu wa nga xam ne dana wan la leen allahu yàlla yow yonent bi la yàlla wan xéeféer ya fii manaamika mbir mu ngay nekk say nelaw
xalilan mbir mu ñuy way néew walaw araakahum su fekkoon ne yàlla wanoon na leen moom yow yonent bi yàlla wan leen xéeféer yi kasira ñiy way bëri nga wax ko jullit ñi li ko noon la fasiltum da ngeen ragal yàlla bëgg yëndu war ko la fasilta de mais la fasiltum yéen saxaaba yi da ngeen ragal wala tanaasaxtum li ko noon da ngeen xëccoo fil amri ca mbiram xare ba walakin laa li fi nekk yàlla sallama moo leen musal ci ragal moo leen musal ci wuutee innahu naka moom yàlla alimun xamaa kon la bi daati sudóori nekk ci jëmmi dënn ya kon gis nga kenn ku ci nekk yàlla wan na ko moromam wan na jullit ñi ci bëtu xéeféer yi ñuy ñu tuuti nekk ñu tuuti la ci ngànnaay wan jullit ñi li mu xéeféer ya ñu nekk ñu tuuti nekk ñu tuuti le ci ngànnaay kenn ku ci nekk ñeme sa morom ba tax ñi dajee waaye bañ dajee de lay nàcc te ñu bëri na la baxee ko léegi nag mu des nag bëri gii ci nelaw la woon ak man tuuti gii ci nelaw la woon léegi nag jàkkaarloo ga tamit na yàlla wanee woon image ba ci nelaw bañ jàkkaarloo xee tamit tuuti ga noonu la demee ndax yonent bi lu mu gis rek noonu la ñoom dañoo wax ne à peu près daal yéeféer yi niñ leen gisee 70 lañ buñ bëree ba bëri 100 ci lu mat 1000 kon nga xam ne kon nag am na leneen lu fa ne moo tax yàlla ne wa is yurikumuhum su fekkoon ne yàlla wanoon na leen yéen jullit ñi bu leen yàlla wanoon yéeféer yi nañ bëree maanaam fàttalikul kon waxtu nga xam ne yàlla ngi leen di wan yéen jullit ñi mu leen di wan yéeféer ya idil taqaytu waxtu wa ngeen di dajee fii ayunukum seen bët yi xalilan mbir mu ngi nekk ji ñu néew wa yuqallilukum mu néewalal leen fii ayunum seen bët ya ñoom xéeféer ya ñu nekk ji ñu néew mu xasaf ko def na ko nag li yaqdiya ngir na dogal laahu yàlla amran mbir kaana moo xam nekk na mafuulan di luñ defoon ca asal wa turjaxu def na delloo umuru mbir yëpp ila laay jëmee leen ci yàlla kon gis nga tamit ni yonent bi gisee woon image ba ci tuuti ci nelaw mu wan yéeféer yi tamit image jullit ñi ci tuuti ci nelaw noonu tamit bañ jàkkaarloo yee kenn ku ci nekk yàlla dafa dëggal sa image borom ci tuuti ga jullit ñi tuuti ci bëtu yéeféer yi ba jàpp ne 70 buñ bëree ba bëri à peu près ñu ngi mat 100 jullit ñi tamit tuuti ci bëtu yéeféer yi ba Abu Jahlin ne ñoom daal luñ bëri mënuñoo lekk génn gëléem ku leen joxoon génn gëléem du jeex yàlla ne baax na ba ngeen songoo waaye bañ songooyee rek ñi rey ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ki ñoom jaam juróom-ñaar fukk seen ponkal yépp ci xare Badar lañ leen jàpp su ko defee ña ca des ñëpp daw yàlla nag ne mbir yëpp ci moom lay dellu léegi nag yàllaa ngi continuer di wax teggiinu xare mooy ñeme xare ku daw yaa ko yàq yàlla tamit bëgg ñu koy fàttaliku ci xaal buñ mën a doon buñ mën a nekk ak lu xaal ba tar nañuy fàttaliku yàlla mu ne bu leen fàtte di ma tudd nag doonte yéen a nga ca xare ba sax tudd leen moo tax tudd yàlla jaamu yàlla la goo xam ne amul lim jaamu yàlla goo waxati am na lim ba mooy tudd yàlla jaamu yàlla la gu amul melo jaamu yàlla goo waxati am na melo ba mooy tudd yàlla jaamu yàlla la gu amul waxtu jaamu yàlla goo waxati am na waxtu mbaa mu am jamono ba mooy tudd yàlla yàlla da koo yoonal ci jamono yépp tudd yàlla dafa ne na bëri waskuru laaha zikran kasiiran lu bëri ca moom tudd yàlla amut melo allazina yazkuruna allaha qiyaaman wa qu'udan boo taxawee tuddal boo toogee tuddal boo tëddee tuddal booy lekk tuddal booy def lépp moo tax mu yoonal tudd yàlla ci lu ne ba nga yeewoo ci nelaw loo njëkk a def tudd yàlla sant ko alhamdulillahi allazi ahyaana ba'dama amatana wa ilayhi nusuur nga dugg ci wanag wi bala ngaa dugg su fekkee foofa ngay jàppee nga ne bismillah lee mu door a dugg booy jàpp tamit nga teewlu bismillah ci sa xol waaye doo ko wax ci toilette bi su fekkee ci biti la nga door koo tudd ba nga paree nga sant yàlla tuddate yàlla bàkk ko ci ashhadu an laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lah nga sol sa yére bi ngay sol loo wax sant yàlla tudd ko alhamdulillahi allazi kasaani haada ba nga demee tamit dugg sa oto bi loo waxati tudd yàlla sant ko alhamdulillahi saxalnaa haada ba nga demee bay wàcc tamit tudd yàlla ba ngay génn sa buntu kër tudd yàlla ba ngay dugg ca marché ba war a liggéey tudd yàlla ba nga demee bay tëdd ci sa lal tudd yàlla daal jaamab yàlla bi da koo war a takkoo ci jamono ju ne boo gisee mu yoonal fii ne tudd leen yàlla te ñu ngi jàkkaarloog dee tudd yàlla day woyafal dee moo tax ñi bëgg nit ki bu demee bay sukuraat
war a tudd nekk ci gaal ak dee ñi bëgg ñu ko tiim di wax laa ilaha illallah moom xelam man koo daj mu tudd ko bu ko tuddoo li dee di tiis bu tuddee yàlla rek sukkuraat ba day oyof ci moom ba raw nelawi gémmantu yàlla nañu ko yàlla defal li tudd yàlla di xoyofal dee moo tax yàlla yoonal booy rendi sa gàtt bi moo xam xar la moo xam bëy la xam nga dee lu métti la nga ne bisimilah boo waxee bisimilah rek teg paaka ba dee day sedd ca gàtt ba du ko yëg sax moo tax kon tudd yàlla lu am doole la moo tax yàlla ne yaa ayyuhal lazina yéen gaa yi nga xam ne amanu gëm nañ alquran idal taqaytum su ngeen ni dajee fi atan kuréel ca xéeféer ya fasbutoo na ngeen sax mooy bu leen daw ku daw yaa yàq xare waskuroo na ngeen tudd laaha yàlla tudd leen ko de kasiran lu bari donte yéen a ngi ca xare ba bu ngeen ko tuddee la'allakum mbastale yéen wala la'allakum wóor na naññi ne kon yéen tuflihuna da ngeen gañe wa atii'u na ngeen topp laaha yàlla wa rasuloo ak yonantoom ba wala tanaasaxoo bu leen xëccoo fa tafshaloo sabab soo sa da ngeen yoon jox wa tadhaba demee riixukum seen kartan wasbiroo na ngeen muñ te xam ne inna laaha naka yàlla maa saabirina ànd naag way muñ ña de topp leen yàlla ci def ndigalam yi topp leen sayduna muhammad ki joxe ñu sunna yim leen di rëdd sallallahu alayhi wa sallam bàyyi leen xëccoo kenn ku ci nekk xëcc jëmee ci boppam ñu war a ànd buñ xëccooxee rek dañuy mujj néew doole ndax ay mbokk luñ bari bari ak luñ bërile bu ñu àndut ci xol jëmm ñëw firndeel ko rek dañuy néew doole ay mbokk luñ néew ay mbokk luñ néewle bu ñu àndee ci xol jëmm ñëw firndeel ko rek ñi mujj am doole waaye ñàkk doole gi yëpp tey xew ci famille yëpp ànd ci làmmeñ te bañ a ànd ci xol rek jamonooy wax ba mu rafet jëf ba mu ñaaw la foofu lañ toll waaye niñ àndee ci làmmeñ ni mu rafetee bu ko xol yi àndee woon luñ songu daan ko yàlla seede na ko mbokk yu ànd bu ñu songee conférence daan ko bu ñu songee ngénte daan ko bu ñu songee gàmmu daan ko bu ñu songee ziyaara gàmmu lu mu mën a doon ak xew lu mu rëy bu mbokk ya àndee rek am ca ndimbal moo tax yàlla ne wax yonent bi ne ko yaag sa mbokk yi wax leen nañu ànd yëkkatee ndoor tega ndoor xam ne jullit bu ne moromam jullitam mooy loxoom te loxoom ndeyjoor ak càmmooy ya fi ne càmmooy yëpp kese mënut dara ndeyjoor ak kese mënut dara ndeyjoor bi mooy raxas càmmooy bi raxas timit te ndeyjoor bi kon timit jullit ak moromam timit noonu lañ mel waxaat ne jullit ak moromam dafa mel ni tabax al mu'minu lil mu'mini kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan tabax bii nag tey ñiy tabaxoo ay mool yu jàppante la ak i ciment tabaarakallaahu ak suuf ak i fer ak béton di matière yoo xam ne bokkuñu maam bokkuñ dara comme ñoo nangoo ànd ba néeg bi tey nga mën koo néegoo doo yëg tàngoor doo yëg sedd kon ñun ñu bokk maam bokk diine bokk benn famille bokk bennam réew war nañoo mën a ànd moo tax kon mu ne boo jegee moo ndi riixu ngelaw lay tekki yonent bi siiñam ci ndimbal mooy ngelaw bu naraa nag gañe ci xare rek ngelaw la mooy ñëw rek upp muy ngelawal sabaa jëm ca noon ya doxam weer ku fa nekk di noonam yaa ngi ragal donte mosoo gis yonent bi moo tax mu daan wax ne nusirtu bis sabaa wa uhlikati aad bi dubur moo tax mu utiliser maanaam riixu ji waaye istiaara la su ko defee kon loolu la yàlla dogal bu ngeen àndee rek da ngeen mën a dem bu ngeen àndul rek da ngeen di yoon jox seen force dem te bu ngeen muñee yàlla ànd naag way muñ ña ku yàlla ànd ak ku lay mënal dara léegi nag aaya ji mu teg ca dafay wax teggiinu xare yéeféer yi dañoo dugg ci xare ba ci la dunul teggiin mu ne yéen jullit ñi bu ngeen di demati xare dee leen ci demee teggiin mooy tax ngeen gañe yéeféer yi dañoo demee ci xare ba ñàkk teggiin moo tax ñi gañe leen bu kenn ci yéen di dem ci xare di tiitaru doone na jàmbaar laa damaa am doole ku mën a xeex laa ku mën a rey nit laa kuy jaay mbëru yàlla balaak sa bopp nga torox yàlla bëggul kuy tiitaru waaye tamit bu leen demati ci xare di wanewu baaxut loolu dafay néewal doole nit ñaar yi kuy dugg ci xare di rëylu mbaa ngay wanewu wala nga dugg ci dara lu mën a doon procès sax boo ci duggee di ci jaay ak wanewu ak rëylu rek yàlla bàyyi la ak moom procès bu du sotti mu waaye jëlal lépp rek wakkil ko yàlla
ñee nag ba ngi dem dañ doon tiitaru na ñun Badar la ñuy dem ñi loj suñuy gëléem naan sàngara suñ jéebéer yi way ñu ba ñëpp àdduna bi yëpp xam ne ñun ay jàmbaar lañ tiitaru googaa tax yàlla toroxal leen loolu nag lay wax mu bañ mu dañ jullit ñi moo tax mu ne wala takoonu moo tax mu ne yéen jullit ñi wala takoonu bu leen nekk mukk kalladina ba mel ni ki xéeféer yi nga xam ne xarajoo génnoon nañ min diyaarihim tukkee koo seen kër yi bataran ngir ak rëylu wariyaa annaasi ak ngir ngistalal nit ñi te ñi ngi nii wa yasudduuna ñi ngi fi nekkoon sax dàkk di dëdduloon an sabilillahi walis diine yàlla ji ñi koy teri jullit ñi ak nit ñi ñu dugg ci te xanaa xamuñ ne wallaahu yàlla muhitun aji peeg la bi maa yaamalu ni xam ne ñi ngi koy jëf de lépp yàlla xam na ko bana loola ba tey gis nga xare bi nañu def ba échec te wax naa la yàlla bu la nammee dimbale ndimbalam dana feeñ ci lu ne moom lay wane si nii ba ñu dugg ca xare ba rek war a départ ñoomu xéeféer yi la Iblis sol mbubam nit ku ñu tuddee Suraqatu nu Malik mooy ki doon dabi yonantu bi ne suuf téye ko sang bu mag la woon ci aw nitam Iblis sol mbubam ba ñëpp ñu doon yéeféer bàyyi ko waa Quraysh yi jàpp ne kii Suraqatu la mu leen di wax ne dangeen a ragal a dem ca xare ba dem leen Banu Bakar mi nekk seeni noon maa leen ci garante ba duñ leen mën a yàqal seen gannaaw ñaareel bi fi ngeen jëm ci xare bi wala xeex ak jullit ñi maa leen garante danaa leen dimbale te man borom mbooloo laa ba ngeen mën a gañ a xare bi xam nga lii bu la ko nit waxee ko am doole sa xel day dal ndeketoo kàddu yooyu ñuy dégg ak jëmm ja yëpp Iblis la ba ñu demee nag ba dara desul ñu wàcc ci terrain bi moom yàlla may na ko basiira ak li muy bon bon am na basar am na basiratu mu xool ci xare bi rek gis Jibril na cëpp téye laxabu fasu sayduna Muhammad bi wala gëléemam gi di ko jiital moom nag gis na Jibril ba mu gisee Jibril rek la daw fekk moom ak benn xéeféer bu ñu tuddee Xaaris ñoo téye wante ci ay loxo mu jékki ko rek biti ko loxo rek daw dem ca xare ba génn xare ba daw loolu nag tax naa ragal yéeféer yu bari ba ñuy dugg ci xare ba sax ñanga ca waaye seen fit nekkul ca biñ demee ba xare bi jeex nag ñoom ñëpp ñu ne li ñu tax ñi gañe ñu Suraqatu moo yàq xare bi ndax mooy ki daw te moo ñu waxoon lii bañ dugg ci xare bi ndeke li mu waxoon dara amu ci ndeketoo Suraqatu sax yëgutoon ne ñoom génn nañ jëm Badar di xeex lépp mbubbam Iblis la soloon rek gis nga lii lépp dimbalal yàlla bu la namee dimbale buntu dimbale yàlla yi fa bari de foo ko foogeewul rek lay feeñ diggante xàcc ak dóor lu ne xaj na fa lu ne ci ndimbalal yàlla xaj na fa moom lay wax si nii moo tax mu ne wa fàttalikul izayana ba rafetalee lahum ñaal leen saytaanu amaaluhum seen jëf ya wa qaala saytaanu wax ci kàddu Suraqatu ne laa xaaliba déet jenn aji not làkkum di leen ñaal yéen xéeféer yi al yawma tey mina naasi ci jullit ñi wa inni naka man jaarun aji garante laa làkkum ñaal leen seen gannaaw ak seen kanam maa leen garante ci Bani Bakrin duñ yàq seen gannaaw maa leen garante seen kanam danaa songu maag sama gaay yi waaye fala maatara ati ba nga xamee ne dajee na alfi ataani ñaari kuréel ya muy jullit ñeeg xéeféer yi naka sa la jattu ala aqibay ci ñaari kistanam mooy mu daw wa qaala mu ne inni naka man bariwun aji dañ laa min kum ci yéen xéeféer yi ndax inni naka man ara gis naa maa laa taraw na lu ngeen gisul mooy gis naa malaaka yi te ngeen gisuleen leen ñi ngi nii wàcc tey ngeen deede te inni naka man aqaafu damaa ragal laaha mbugalam yàlla te wallaahu yàlla moom ma ragal mbugalam shadidul xiqaabi ku tar la mu ci mbugal lii de moo tax man ma daw na nag gaa yi seen fidee desa tuj fa ñu ngi fa rek ci jëmm waaye xol yi nekk tut fa ak xel ya booy xeex ak nag koo xam ne xolam ak xelam yëpp dara neexatu fa day neex a duma moo tax bañ songee rek yàlla dogal ñi duma leen ci duma gu gaaw a gaaw a gaaw léegi nag delluwaat na ma ngay wax ci bi yéeféer yi génne di musrikuuna yi bàyyeekoo Makka jëm ca xare ba maanaam ay jullit ñoo xam ne jullit lañu woon waaye dañ doon nëbbu seen jullit gi te ña nga woon Makka te gàddaayi wuñu woon dañoo génnaale woon ànd ak musrikuuna yi di dem Badar waaye ñoom am na ci ñoo xam ne seen pas-pas dëgërut Xaysu ca la bokkook
doomi Mughiratu ñu mel noonu ñooñu nag ñu wax ne waaw bañ demee ba gis jullit ñi seen lim bi nuñ tuutee ñi leen di kokkali ne waaw daal jullit ñi ñoo féex ñii seen diina yi jay na leen de seen lim bu tuuti bi ñi bëgg a songoo gaa yi toll nii ndeke xamuñ li xew xamuñ ne jullit ñii la ñuy tuuti dañoo sukkandiku ci doolee yàlla te dooleel yàlla ku ci sukkandiku doo daanu moom lay wax si ni ñoom lañ doon wax ñoom ñooña nga xam ne ay jullit lañ mais seen pas-pas dëgërutoon waaye dañoo àndoon ak yéeféer yi ci guerre bi bañ demee ba gis ne jullit ñi seen lim tuuti na ñoom seen ngëm-ngëm gën a feebulati ba ñuy wax naan gharra haa'ulaa'i diinuhum moom lay wax si nii moo tax mu ne iz yaqulu fàttalikul waxtu way wax almunaafiquuna naafiq ya te mooy ña nekkoon Makka wala si naag ña nga xam ne fii quluubihim aji nekk la seen xol ya maradun lompañ ak pas-pas ñu ne xarra xor na haawulaay yile gaay diinuhum seen diina ji yàlla ne xanaa xamuñ ne dañoo sukkandiku ci man te wa man yatawakkal ku sukkandiku ala laay ci yàlla fa inna laa naka yàlla asiisun ku not la ci nguuram xakiimun ku xereña la sukkandiku ci yàlla rekk mooy doole ku sukkandiku ci yàlla doo daanu boo ko gisee mën nga ko misaal ci rabi àll yi kenn mësta gis rabu àll wu làpp gaynde gu làpp kenn mësu koo gis te yàpp rek lay dundee bukki bu làpp kenn mësu koo gis picc mu làpp nag kenn mësu koo gis te amul kenn ci ñoom ku cay denc dund day nelaw ba bër set mu fudd sant yàlla tudd ko ne ko yow yàlla yaa ngóog maa ngóog yaa yore sama dépense ba muy dem ànd xiif buy ñëw rekk ndax dund ñett rekk koy denc mooy doomu aadama tabaarakallaahu ak melentaan ak janax moo tax denckati dund yëpp ñi ci ëpp sàcc lañ koo gis muy denc dund rek sàcc la moo tax kenn mos a gis gaynde kuy sàcc moom daal sàcc yi mooy nit ñi melentaan yi foo def sa dugub bi ñu sàcc ko janax yi ak kaña yi foo denc sa gerte gi ñu sàcc ko denckati ab dund sàcc rek lay doon xëllëg ñaareel ndax nag dawatina bu la yàlla na too nga xiir loo am ne doyu ay milliards lu ko nit di defee te nit ñi xiif ñii buñ añee duñu reer loo koy doyee ñi bindal la ko ci sa carnet rek boo liggéey nga bàyyi ko fi ñi ciy mooy yàlla ñi la koy duma ci sa biir bàkkaar ci sa biir bàmmeel dara jaru ko loolu lépp dara jaru ko milliard ëpp na ci kenn nit benn bi rek laa wax ëpp na ci kenn nit yow nag nga am ci ay milliards ñu la koy limal nga romb fi jàkka yu pare wu romb fi ñoo xam ne ni tey ña ngay dee ngir ñàkk luñ garab yuñ fajoo ñii seen njàng maa ngi yàqu ngir alal ñii ngi am yeneen problème su boobaa loola xam nga ne da lay wóor ne la loo fi mën a def di camoufler bëtu nit ñi tamit booy dee ci sa biir bàmmeel fekk fa yàlla lu jar a bàyyi xel la moo tax kon sukkandiku ci yàlla rek am solo picc yi yonentu bi nee nañu yéen nit ñi da ngeen a doodi ni picc yi bàyyee seen bopp yàlla bu ngeen ko bàyyee woon seen bopp yàlla ni yàlla manee picc yi mën a leen ko picc mu làpp kenn mësu koo gis te doo dem tàggam ba fekk fa dara moo tax mu ne law annakum tatawakkaluuna ala llaahi xaqa tawakkulihi la rasaqakum llaahu kama yarsaqu tayra taxdu ximaasan wa taruuxu bitaanan ci picc yi rek waaye ñun suñ xel du dal ci wërsëg mokk fa ñu yàlla jëlee te suñ wërsëg mos ta tar dañu jaaroon suñ biiru yaay ñun ñëpp def fa loosuma wu 9 mois kenn laajuñu position lu yaas bi yokk sax doo ko fa dégg sa lekk sa naan lépp di la fa fekk dara tardiwu te mënoo goo wax mënoo dox mënoo yëngatu amoo menn pexe soo soxlaa sofaas bi mu tàng boo soxlaa clim bi mu sedd te doo jot benn facture yàlla génnee la fa indi la ci place bu yaatu bii nga ami bët mën a xool am kartat mu jayee la am lum la jox ne yaa ko moom lii kër la lii oto la lii njaboot la te ba tey sa xel dalut kañ la sa xel di dal ci wërsëg xanaa bis boo dee rek nga nekk fi ci alhaakumu takaasuru xatta surtumul maqaabira baax na kallaa sawfa taalamuun summa kallaa sawfa taalamuun lii rek la kon yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel yàlla waxoon na ko Muusa yàlla ne yow Muusa bul sukkandiku ci kenn sukkandikul ci sama wërsëg feek sama magasin yiw yaa ngi fees sama magasin yiw yi feek mi ngi fees
bul sukkandiku ci kenn te sama magasin yi dañ ko di fees. yow Muusa bul ragal benn buur lu buur kàccoor bul ko ragal fekk sama nguur gaa ngi fi te sama nguur gi du jóg mu ko di fi nekk. loolu wax na ko nee na ko yow Muusa tamit li coow li bari bul wóolu njaayam yàlla fekk gisoo sa bopp ci aljana. boo gisee sa bopp ci aljana sax bu mu tax nga wóolu sa maam Aadama duggoon da gannaaw si biir génnaat moo tax mu ne man du ma wóolu ma ko fekk dugguma su ma duggoon sax du ma wóolu. Aboubacar Siddiq ne du ma wóolu fekk ubbi wuñ porte ba ne ma entré sama ndeyjoor bi njëkk a dugg lu tax sax ma wóolu bu ndeyjoor bi duggoon du ma wóolu ndax mën naa fekk si càmmooy bi mbaa càmmooy bi fekk si ko. kon makkarullaahi kenn du ko wóolu laa ya'manu makrallaahi illal qawmul xaasiruun. yooyu bokk na ci kàddu yi yàlla waxoon yonentu yàlla Muusa. kon kuy sukkandikul ci yàlla fa tawakkal alal hayyi llazii laa yamut. kon bàyyi na loola yàlla ngi cay tofal ne walaw taraa su fekkoon ne gis nga yow yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iz yatawaffa waxtu way faat almalaykatu malaaka yi ca kanam ñuy faat la si na ña nga xam ne kafaroo weddi nañ ca xare Badar yadribuuna mbir moomu ña ngay dóor ñoom malaaka ya wujuuhum seen cëlmaay ya wa adbaarahum ak seen gannaaw ya buñ bëggee daw ca lañ nekk ba dee bañ deexee rek yàlla ne wasuuqoo mos leen azaabal xariqi mbugalam lakk te mooy ñu lakk leen ca biir safara. billaahi boo ko gisoon da nga gis lu ñaaw mu xasaf ko. zaalika boo gisee mbugal moomu dal seen kaw bi maa qaddamat sababu loo xam ne jiital na ko ay diikum seeni loxo. wa anna laha naka yàlla laysa bi zalaamin déet muy borom ak tooñ lil abiidi ñeexal jaamam yi. yàlla duwut koy tooñ yàlla nag su fekkee ne moo dul tooñ te moom jaam yi kon yow mii jaamam waroo tooñ kenn. yonent bi wax na ne yàlla wax na ci hadiisul qudsi yu ne yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu muharraman baynakum kon falaa tazaalamu. yéen sama jaam yi maa leen bind di leen wërsëgal indi leen fi mais tooñ dafa ñaaw tooñ dafa xeebu ba man yàlla dama ko xaraamal ci sama bopp tere ko sama bopp door leen koo tere. koo gis muy tooñ rek dafa xeebu koo gis muy tooñ rek dafa doxadi. yonent bi wax ci beneen hadis ne yàlla dana muñal ab tooñkat muy tooñ muy dagale ay tooñam ba nga jàpp ne tooñ da koo jig waaye bi ko yàlla jàppee rek du rëcc. yàlla mos ta jàpp kuy rëcc waaye dafa bëgg a wan ne bis bu ma ko jàppee rek wan ko sama diisaayu la. yonent bi ne mooy tandiku leen tooñ ittaqu zulma fa inna zulma zulumaatun yawmal qiyaama. mooy tandiku leen tooñ ay lëndëm lay jural nit ki ëllëg ci biir bàmmeelam. képp kuy tooñ nit ñi ci sa doole tooñ nit ñi ci sa wërsëg tooñ nit ñi ci say sañ-sañ tooñ nit ñi ci sa xam-xam tooñ nit ñi ci sa pilim ak lu mën a doon boo ëllëgee bu la nit ñi suulee ba wane gannaaw rek sa bàmmeel ba lay dëndëm turus nga dëkkaale fa ay jaan ak ay gaynde ñi lay mbugal ubbi la fenêtre ci safara nga jot sa genn wàllu mbugal ba war a dekk jël sa téere téye ko sa loxob càmm mooy dem safara. julli yi bëri mënta fonk ko tooñ ndax loo bëri julli ak i woor joxe asaka di tooñ nit ñi boo ëllëgee la nga baax lee ka néew la ñuy jël fayee ko ña nga tooñ bu jeexee te jeexut ñu jël lu bon ña nga tooñ këppal la ko. te waat naa ci yàlla suñ penc mii li fiy tooñ boo ëllëgee buñ ko fayee ko wante ñi dese lu bëri du bëri de kon loolu la wax kon yàlla dugut borom ak tooñ bu doon jekk ci yàlla la jekk waaye tooñ jekkut ci kenn. waaye xoolal tooñkat yi fu ñu mujj yàlla ne ko yow yonent bi bàyyi mag sa gaa yi niti Firawna ñoo fi nekkoon di tooñ ànd ak Firawna kàccoor boobu mu leen di dëgëral ke seen tooñ ya fu ñu mujj labal naa leen ci ndox muy géej ga di baxru xalsoom ñoom ñëpp soppi naa seen bàmmeele ëllëg muy safara. sa gaa yi tamit ma defal leen xéewal tabaarakallaahu jox leen at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin ñi mënoon caa sukkandiku di ko dooleeloo pour dooleel diina ji ñi sukkandiku fa di tooñ balay embargo 3 at bind bataaxal ba taf ko ca Kaaba ga ne duñ jëndanteeg yow duñ jaayanteeg yow duñ la may soxna duñ la ko ñaan. xam nga ne benn adduna bi yëpp bu ñu embargo woon benn famille xam nga loolu dana métti. loolu ñu nekk ca coono booba mu ne nag fu ma mujj ak ñoom mooy ati bekkoor ya ma leen teg waaye ëllëg tamit ñi dee ñoom ñooñu ñëpp ma def leen ñi ma tam safara moom lay wax si biir. moo tax sama borom ne
melaw sa gaay yi ka dë bi aali firawna la fa nexoon mooy haawulaay ka dë bi aali firawna dañoo mel ni ki baaxab niti firawna ña mooy ñooñu firawna ña wala si naag ña nga xam ne min qablihim jiitu woon nañ leen ci niti Aad ña ak niti Samuuda ya kafaroo weddi woon nañ bi aayaati laay ci kawteefu yàlla yi bañ ko defee ngir ak tooñ fa axadahum mbugal na leen laahu yàlla bi zunubihim saw bu seeni bakkaar inna allaha naka yàlla xawiyun ku am kartan la ci mbugal shadidul iqaabi ku tar la mu ci mbugal daalika boo gisee loolu am bi anna allaha ci sababu naka yàlla lam yakun nekkut mu xayran di aji soppi ni'matan xéewal an'amaha góog xéwe na ko ala qawmin ci nit xataa yu xayru ba tañu soppee maa bi anfusi la nekk seen bopp te mooy ñi soppi ko ak mooy wa anna allaha naka yàlla samiun déggaa kon la alimun xamaa kon jëfi la waaye seen melaw ba tey muy gaa yi ka dë bi aali firawna dafa mel ni ki baaxu niti firawna ya wala si naa ña nga xam ne min qablihim jiitu woon nañ leen kazzaboo weddi woon nañ bi ayati rabbim ci kaawtee fi seen borom bañ ko defee rek fa ahlaknaahum xalak nañ leen ñun yàlla bi sunubihim saw bi seen bàkkaar wa aghraqnaa labal nañ aala firawna ci firawna ña wa kullun ñoom ñëpp kaanoo nekkoon nañ zaalimiina di way tooñ moo tax sama yar dal na leen ñoom ñëpp kon gis nga ñaari dëbu yu duñ benn dëbu bu njëkk bi weddi borom xéewal la muy yàlla mooy kufrul mun'imi dëbu ñaareel bi kufrul ni'mati la te weddi borom xéewal moom ku ko def rek génn nga ci diina ji kufrul ni'mati nag mënu laa génnee ci diina ji mais man nga caa jaaree ba génn ci diina ji bu nekkul mubaasharati mën naa nekk waasita ba la ca yóbbu kon bee mooy kufrul mun'im la bii kufrul ni'mati la boo gisee mu ne yàlla tamit man dama baax su ma xasee yor nit sama xéewal feek mi ngi sant xéewal ga la ma ko ca sant mu koy def du ko ñàkk xéewali yàlla yi mu may ñu moo xam xéewal ak wér xéewal ak jàmm xéewal ak sutura xéewal ak ndomba tànk xéewal ak alal xéewal ak daraja dafa taxaw taxawaayu rabu àll nag boo gis ci kër buuma ko fa yeew xéewali yàlla yi bu la ko yàlla joxee ganasi na la mel ni rabu àll wu ganasi nit soo ko bëggee mu sax yeewee ko buum ak sant yàlla soo ko yeewee buum ak sant yàlla rek mu sax waaye boo ñàkkee fayda yàlla jox la ndomba tànk ngay tiitaru mu jox la wërsëg ngay tiitaru mu jox la daraja jox la xam-xam nga koy tiitaroo su boobaa ba santoo dafay mujj foñ